ngaa génn. waaw fan yee passé ne yaa tëgg morceau Wally yi. damaa génn fan. moom dañ laa tëgg mooy album Wally bi muy génn. waaw. si plateau bi. ñu ne yaa ko tëgg. waaw am yeneen Lamine Naar. ay ñoom kii ñoom ñëpp génn contrôlé ne. waaw pour commencer. waaw lu tax. maa ngi nuyu ñëpp. di leen baalu àq di leen baal àq ci barki Sëñ Fallou. di wax ne Mbaye pour commencer rek plateau boobu. tëbuma tëb dem. bëgguma dem. Ibou Mbaye bëggul dem Papis Konaté bëggul dem dañ ñoo woo invité ñu. borom yëf yi moo ñu invité. Baye Zal oo ñu kenn ku si nekk. nañu 22h Wally nee na ngeen ñëw day def conférence de presse bi ñun yàgg nañoo tëggal Wally ay album est-ce que yaa ngi may dégg yàgg nañoo tëggal Wally ay albumam te conférence de presse du ñu sax feeñ la preuve en est que bii passé rek bi mu defee kër papaam mooy album bële passé Sexy Boy ak yooyu man maa arrangé Sexy Boy est-ce que dañ ma gis si plateau bi te ba ma ñëwee man ak Ibou Mbaye arrangé morceau beneen bi bi ñëwee dañoo toog ci ginnaaw te damaa arrangé ba pare tëgg ci yeneen morceau te yàgg na albumu Wally bu nekk la loolu yàgg na Wally ñun yàgg nañ participer ci ay albumum xëj na dañoo mënul wax ay naan lii laa def ak dugg na fii ñun baaxoo wuñ loolu ñun liñ baaxoo mooy liggéey pare toog jàpp suñu ñàmbur. waaw ci tëggu album boobu nga wax Wally Seck bi. waaw noo def tey. ba Wally boo lekk affaire yi. non Wally mooy li may wax man Ramadane képp ku fa nekk nii rek maa la fa njëkk a nekk depuis ci Papa Thione njëkk maa yóbbu ma tukki wax naa ko waxati ko man ak Papis Ndiaye mii nga xam mooy nu mu tuddati chef d'orchestre ñoo fa duggandoo ñoo tukkeendoo Thione yóbbuñu bi ma fa waree jógee ma jógee fa anam bu rafet dem rejoindre Viviane mais sama diggante ak Wally kon bu ñaawoon kon du demee nii ba may dénk ay liggéeyam man dama déglu démb benn interview waaw Lamine Naar wax ci ne Wally buy oo nit daf leen di laaj ñoom waaram daan 1 à 1 loolu c'est faux c'est pas vrai waaw xam nga lu tax waa déglu ma rek man bu tuddul woon sama tur du ma sax def interview boo ma karut woon nii ma ñëw dama ñëw nii ci répétition bi te dañ maa woo pour ma ñëw. kan moo la woo. ma ne. ñoom mbaa duñ la gis fii di xeex na non man loolu lijjanti wu ma ko sama liggéey laa lijjanti beneen bi ci topp. Wally bu may oo pour ma ñëw ci yëfam man la concerné ak moom ak yàlla bu may dénk ma Samba du yëg ma Demba du yëg du kenn moo naan waaw pour mu oo ma moom moo naan waaw pour ma ñëw man je suis pas n'importe qui. je xaaral rek su leen neexul woon doo ñëw. non loolu c'est pas vrai. c'est pas vrai parce que man dinaa liggéey morceau yi may liggéey ba pare. ñoom ñuy xaaral ma ñëw ñoom ñuy soog a ñëw. sax di soog a xam ne man maa ngi doon liggéey ay morceau parce que man su may liggéey samay morceau maay choisir musiciens yu ma neex ma woo leen Wally liggéey la ma sëkk te liggéey bi ma sëkk ndam la ci bëgg te ndam yàlla mi ngi ma koy defal tey jii morceau bi mu def ak Mbaye Dieye Faye featuring ak Wally ak Mbaye Dieye Faye kenn xaaru ko woon morceau bi mu def ak Mbaye Dieye Faye tii di toj àdduna ñëpp bëgg ko man mii maa ko arrangé maa ko defar. lii nag ay wax la de. non du ay wax. parce que mais mais vérité laay wax man du ma waxantu waxuma gars yi man waxuma gars yi ki ma ko non xaaral ki ma ko wax neex na comme neex yow nga tàllal sa micro bi nga wax lu la neex mais est-ce que li ngay wax dëgg la man lépp lu man li xoolal barki xasida Serigne Touba yi may déglu man lépp lu ma la wax dëgg la man du ma waxantu waa déggoo lu ma la wax c'est parler pour parler xam nga amoon na fi sama benn son man ak Pape Daly Ndiaye ma ne parler pour parler mbelelele coow la man du ma mbelelele man damay liggéey damay jëf te ki ma concerné mooy xaaral te ki ma plateau bi borom plateau bi Wally ci boppam moo sàkku ma toog ci moo ma invité loolu lijjantiwu ma ko man xam nga lu ma intéressé dañ maa woo man doogu sama kër ba suur sol lu rafet xeeñ lu neex dem buñ ma oowul woon dinañ def conférence de presse bi ba bàyyi du ma fa dem te du tee la ma ca liggéey naa ko ci te nii may waxee ak yow sama téléphone bi li des si ay morceau Wally yu war a génn 2e album bi mi ngi fii. déedéet kon da ngaa bëgg wax ni kon yor nga morceau yoo xamante ñoom Cheikh Anta yoruñu ko. waaye déggoo li ma la wax man du ma waxantu xaw ma lu nit yor ak lu nit yorul. mais nag yow man li ma yor
bàyyi ñii nag. non man maay Sénégal musique man je suis là pour tout le monde Viviane. loolu c'est autre chose xaaral Viviane maa ngi moom 25 ans ñu ngi nekk. mais nag bàyyi leen ak Wally nag. man xëccoo ma kenn man woykat bu ma woo. ma ñëw tëggal la ba mu neex. waaw woykat bu ma woo damay ñëw tëggal la ba mu neex di ñaan yàlla di ñaan xaaral rek xaaral ma ñëw di ñaan yàlla li ma lay tëggal yàlla def ci barke muy Wally Momo Dieng Sidi Diop Titi Aïda Samb ay ñoom booyi Tarba Mbaye Bas Cung ay ñoom Samba Arak ku ne bu ma limee sax damay juum waaw yàlla dimbale na ma dama liggéey ak samay papa ku tëggal yi sundur cassette tamit beneen cassette boo tëggit la mais na wax yi di rafet nañuy sóorante te kenn ku si nekk booy wax nga wax sa akulaay taala man Wally bu may woo concerné wul ci benn élément ram daan ne waaw ou déet ñoom lañ tàggu de. c'est pas vrai dañoo tàggu ne. c'est pas ñoom yëguñu ma ne yëguñu woon ne sax maa ngi defaral Wally ay morceau wala maa ngi liggéey ak Wally après lañ ko gis te chaque fois ça se passe comme ça. kon réeroo am na de. non du réeroo xam nga lan mooy problème bi mbay. kum neex nag nga libre nga taxaw wax lu la neex. mais wax nay rafet man aw ma kenn xaar ma yàlla kenn xameewu ma wax. te sénégalais yi fi ñu ma teg leen fa kenn du mës a dégg Babacar ci ay détails man doxuma ci ay détails aw ma jot boobu sax xam nga lu ma xam ñu soxla ma fay ma ñëw dóor mu génn neex doomu aadama yi te yàlla mi ngi ma ciy dimbale ci artistes yëpp nag. mais nee na ñoom waaye déggoo ma diis xaw ma. waaye doom Cheikh Anta nee na moom mooy diis. waaw da nga may déglu man. waa léegi ku doon numéro 10 man maay numéro 1000 xam nga numéro 1000 boo ko bindee fii day ñëw ba si sa ween yi numéro 1000. man la man lijjantiwuma lu keneen wax. kon yow tëggoo benn. waaye doo ma déglu man benn rek nga fa. waaye man maay album Wally boobu. yaa dëgg lépp. waaye déggoo li ma la wax. Salif xoolal dama lay expliquer. dama lay wax xaw ma lu ma tëgg ak lu ma tëggut ak xam nga lu ma concerné liggéey bi may liggéeyal Wally mu génn neex doomu aadama yi ñëpp apprécier loolu moo ma ci intéressé dama jox ñëpp respect mais nag kàddu di rafet man kenn xameewu ma sax lii du ma ko wax yow mii bu ma la buñ tasewul woon ci buntu bi nii barki borom Touba dinaa dugg ba génn waaye du yow rek cassette bi ba mu génnee ba léegi amut site bu dul site jine bu bëgg a toog ak Babacar Seck mais man kenn xameewu ma wax c'est des détails quoi. mais li nit ñi ñaar ñooñu wax moo tax kii Cheikh Anta ak kii moo tax nga wax. non Cheikh Anta ak Lamine Nar samay frère la ñuy mës a doon. du ma wax ci ñoom lu négatif mukk leneen lu nit di wax nag man su ma teewee nga ree ma jàdd nga saaga ma loolu amul sens man xam nga lan moom man lépp lu ma doomu aadama di wax rek dama bëgg bu ma taxawee nga wax ma ko parce que man lu ma bëgg a wax nit boo taxawee tollal na building bi dama la koy wax. ah yow tamit yaa di xëccoo seen patron man xëccoo ma de seen patron moo ma woo ne ma defaral ma. léegi du ci xaaral woo bi déglu ma woo bi dépendre ci ma Samba dépendre ci ma Demba man li may wax leer na Baye Zal leer na Youssou Dieng leer na Amady Badiane ba pare may saluer ñaari nit Mbaye Si Ndiaye ak Fallou Benjamin ay nit yu ñàkk ki ñaan lañ. album Wally bële passé ay borom kër ak ay yeneen morceau yu bëri am na yu bëri yu ñu defee kër Benjamin ba pare te moom Mbaye Si bu ko neexoon du ma woo Fallou Benjamin bu ko neexoon bi ko Wally santé ay morceau duñ ma woo dañ maa woo ma déplacé wu dem ba Pikine seen kër seen waa kër baax wax naa ko waxati ko ñëw tegu ko te Mbaye Si loolu ñàkk ki ñaan mënu ko weesu waaw kon